Chers frères et sœurs en islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui vous parler des dangers qu'il y a sur le fait de se nourrir de l'argent illicite. Le fait de se nourrir de l'argent illicite ou mal acquis est un grand péché, une pratique malsaine qu'Allah subhanahu wa ta'ala interdit à tout musulman qui croit en lui et au jour dernier. Le fait de se nourrir avec de l'argent illicite, chers frères et sœurs en islam, présente des conséquences néfastes et désastreuses sur la santé de la personne. Toute personne qui se nourrit de l'illicite ne sera guère en parfaite bonne santé. L'argent illicite, il faut le préciser, il est pire qu'un poison. Il ronge froidement et silencieusement l'organisme de la personne. Les éléments de la législation islamique ont nettement démontré que la plupart des tumeurs, des cancers qui existent aujourd'hui à travers le monde sont dus à la consommation de l'illicite. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran: Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil. Ô croyants, ne dévorez pas à tort vos biens entre vous. Le prophète Muhammad alayhi salatu wassalam, dans un hadith rapporté par Abu Huraira, nous dit: Ya ayyuhan nas, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر المرسلين فقال يا أيها الرسل كلوا من طيبات وعملوا صالحا. Ô les gens, sachez que votre Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala est saint et licite et n'accepte que ce qui est saint et licite. Il a ordonné aux croyants ce qu'il a ordonné à ses envoyés. Lorsqu'il nous dit dans le Coran: ô envoyés, consommez du licite afin que vous puissiez accomplir de bonnes actions. Chers frères et sœurs en islam, sachez que tout corps qui s'est nourri par l'illicite sera sauvagement dévoré par le feu de l'enfer au jour dernier. Kullu lahmin nabata min haram fannaru awla bih. Le prophète Muhammad alayhi salam nous dit: l'argent illicite nous dit que tout corps qui s'est nourri par l'illicite sera sauvagement dévoré par le feu de l'enfer. Chers frères en islam, sachez que l'argent illicite ne fera pas l'objet de règlements de compte au jour dernier, mais plutôt de châtiments. L'argent illicite peut même impacter sur la moralité de nos enfants. Raison pour laquelle l'islam exige à tout parent de ne nourrir son enfant qu'avec du licite. Et cela fait partie même des devoirs d'un parent envers son fils. Vous savez, si le parent nourrit son enfant avec de l'argent illicite ou mal acquis, cela va sans doute compromettre son éducation de base, voire son devenir. Vous savez, l'enfant, il naît avec une nature propre, en toute sainteté. Ce sont ses parents qui vont déterminer en partie son devenir. Le prophète Muhammad alayhi salam nous le confirme. Kullu mawludun yuladu ala al-fitra, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassaranihi aw yumajjisanihi. Il nous dit que tout enfant qui vient au monde, il naît avec une nature propre, en toute sainteté. Son devenir est en partie entre les mains de ses parents. De ce fait, si le parent nourrit son enfant avec de l'argent illicite ou mal acquis, cet enfant-là sera fort possible un délinquant, quelqu'un qui va représenter un danger même pour sa propre société. Le fait de consommer ou de se nourrir avec de l'illicite
peut interrompre la relation existant entre Allah subhanahu wa ta'ala et les serviteurs. Ce qui fait qu'aucune de nos adorations ni de nos invocations ne seront exaucées. Un compagnon du prophète Muhammad alayhi salam nommé Sa'd lui a demandé un jour: ô messager, invoque-moi Allah subhanahu wa ta'ala pour que mes vœux soient exaucés. Le prophète Muhammad alayhi salam lui répondit: Ya Sa'd, atib mat'amaka takun mustajabu da'wa. Ô Sa'd, pour que tes vœux soient exaucés, fais ton possible pour que ce que tu consommes soit du licite. Pour dire que la consommation du licite est une condition sine qua non pour l'acceptation de nos vœux ou de nos invocations. Chers frères en islam, la consommation de l'illicite rend toutes nos bonnes actions vaines et nous mène en enfer. Le prophète Muhammad alayhi salam nous dit qu'au jour dernier, on fera venir des hommes ayant à leur actif de très bonnes actions, semblables à la hauteur d'une montagne que l'on nomme Tuhama. Allah subhanahu wa ta'ala rendra leurs bonnes actions en poussière disséminée et les jettera tous en enfer. On demanda au prophète Muhammad alayhi salam: Kayfa dhalik? Qu'en est-il? Qu'est-ce que ces gens ont fait? Il répondit: ces gens accomplissaient régulièrement la prière, jeûnaient régulièrement le ramadan, s'acquittaient la zakat, effectuaient régulièrement le pèlerinage aux lieux saints de l'islam. Mais malgré tout, ils se nourrissaient de l'argent illicite ou mal acquis. Donc, chers frères et sœurs en islam, abstenons-nous de l'illicite, car au jour dernier, nous serons tous interrogés sur l'acquisition de nos biens et comment nous l'avons également dépensé. Nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. mbokk julli di tey sunu waxtaan tey dafay aju ci musiba bi nga xam ne moo nekk ci fàggu lu xaraam ak di dundi alal ju xaraam. mbokk julli di fàggu alal ju xaraam wala di dunde alal joo xam ne dafa xaraam, loolu dafa bokk ci alkabair, muy ci bàkkaar yu mag yi. yàlla araamal ci bépp jullit boo xam ni gëm nga ko, gëm bisu penc muy yawmal qiyaam, ngay dunde alal joo xam ni alal ju lewul la, alal ju xaraam. mbokk yi, lekk wala di faggu alal ju xaraam, li ci nekk ci ay musiba kenn xamul nu mu toll. li mu mën a jural doomu aadama bi tamit ci wàllu wér-gi-yaramam kenn xamul nu mu toll. lekk alal ju xaraam mbokk yi day jur merum borom bi subhanahu wa taala, day tax yàlla jéppi jaam bi nga xam ne moom moo koy def. day tëj buntu tuub, boo tuubee def ay astaghfirullah jéggalu sa borom, yàlla du ko nangu. day tax say ñaan tamit du nangu, waaye itam day daggu buumu jokkoo gi nga xam ne mooy dox diggante jaam bi ak boroomam. loolu di lekk alal ju xaraam daf koy sabab, te bu ëllëgee nag yàlla daal di lay tabbal li nga xam ne mooy safara. yàlla ci alquranul karim mi ngi nuy wax ni: yaa ayuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil baatil. yéen ñi gëm yàlla, gëm bisu penc, bu leen lekkante alal seen diggante ci neen, ci caaxaan. mooy di nax sa mbokk jullit, di lekk alalam ci loo xam ne du teeyu bakkanam, ak façon tappale bu mu mën a doon. moo xam corruption la, nger la, moo xam danga ko nax,
moo xam da nga ko triyande moo xam loo ko mën a def ba lekk alalam ci loo xam ne lu teeyu bakkan loolu alal ju xaraam lay doon wala alal joo xam ne da nga ko gañe ci njabar wala ci carte wala ci jeu de hasard bu mu mën a doon loolu yépp ak riba yooyu yépp ci alal yu xaraam yi la bokk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu abi hurayra mi ngi nuy wax ni ayuha nnaas inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna allaha amara almuminin bima amara almursalin mu ni yéen doomu aadama yi na ngeen xam ne yàlla de ku teey la ku set la ba tax na du nangu lu dul lu set lu dul lu teey te yàlla dafa digal jullit ñépp la mu digal yonent yi loolu la leen digal te mooy lan lam leen wax ci alquran ne leen yaa ayyuha rusul kulu min tayyibat wa amalu saliha yéen yonent yi lekk leen lu teey te dagan ndax ngeen mën a jëf-jëf ju baax. ñu gis ni kon lekk wala di faggu alal ju lew mooy tax jaam bi mën a jëf-jëf ju baax. kon nit ki boo bëggee def ay bonne action bëgg def ay jëf yu baax faw ngay contrôler li ngay lekk faw ngay xool alal ji nga xam ne yaa ngi koy am nga koy saytu bu baax ndax alal ju lew la wala lewul ndax kon dunde alal ju lew mooy tax nga mën a def jëf yu baax. mbokk yi ëllëg yawmal qiyaam alal ju lew moom la yàlla di xisaab ci jaam waaye alal ju xaraam day sabab mbugal ci jaam bi. xisaab mooy règlement de compte bi yàlla di def nga rendre compte yàlla ëllëg ci alal ju lew la mooy ki yàlla may dërëm bu set nga jëlee ko fu set dépense ko fu set kooku la yàlla di xisaab kooku la yàlla di laaj dërëm boobu foo ko jëlee ak ba nga ko amee ndax nga ko dépensé waaye alal ju xaraam moom kenn du ko xisaab moom day jural directement safara mbugal ki nga xam ne moo ko doon jëfandikoo ak foo ko mën a jëlee nag ak ci loo ko mën a dépensé tamit. mbokk yi bépp jëmm joo xam ne la koy dundal la koy suural alal ju xaraam la jëmm jooju safara moo ci gën a yey ëllëg yàlla dina tabbal jëmm jooju safara ëllëg yawmal qiyaam. yonent bi alayhi salaam nee na kullu laxmin nabata min xaraam fa naaru awlaa bi bépp jëmm joo xam ne la koy suural mooy alal ju xaraam jëmm jooju la safara moo ci gën a yey ëllëg yawmal qiyaam. mbokk yi nañu xam ne alal ju xaraam posan sax poison moo ko gën a woyof ndax dafay faagaagal di nasaxal jëmmi doomu aadama ji day ronger nit ki froidement te du ko yëg. léeg-léeg gis ndeysaan nit dem ci médecin fekk nit kooku mi ngi souffrir di yëg ay métit yu metti dem ci médecin nu defal la analyse defal la lu nekk te duñu gis dara ci sa jëmm ji. médecin yi bu paree mu ne man de sa analyse bi de gisuma ci dara te fekk yaa ngi souffrir yaa ngi yëg ay douleur yu tara ci sa jëmm ji te loolu dara sababu ko nag lu dul alal ju xaraam. moo tax ulama wu islam yi nu ne tey ci àdduna bi cancer yu bëri xeeti cancer yu bëri la koy jur mooy alal ju xaraam. mbokk yi képp kuy dundee alal ju xaraam di lekk ñàkk jàmbur di lekk ay aqi jàmbur kooku doo mën a am wér-gu-yaram ci kaw suuf. di dunde alal ju xaraam wala di faggu alal ju xaraam day sabab say ñaan du nangu moom laa wax sànq dafa bokk ci charte sa ñaan nangu mooy ngay tàbbal sa biir bi alal ju lew moytu lu xaraam. gis nga Saad ibnu Abi Waqaas dafa laaj yonent bi ne ko yaa rasulallah ud'u lana an yaj'alani mustajabu da'wa dafa ñëw lu yonent bi ñaanal ma yàlla pour samay ñaan di nangu pour lu ma ñaan yàlla rek mu am. la ko yonent bi tontu yaa Saad atib mat'amaka takun mustajabu da'wa yow Saad boo bëggee sa ñaan di nangu fexeel ba lépp looy tàbbal sa biir bi nekk alal ju lew nga moytu alal ju xaraam boo ko defee loo ñaan yàlla mu nangu. nga gis ni kon bokk na ki sa ñaan mën a nangu mooy ngay lekk lu dagan moytu lu xaraam. lekk alal ju xaraam mbokk yi day am jeexital ci nit ki moo tax parent bu nekk war nga fexe
ba xool lan ngay xontale sa njaboot ndax lu dagan la wala déet. ndax yow parent bi waajur bu fekkee yaa ngi xontal sa njaboot di leen jox alal ju xaraam sa njaboot googu de ëllëg alal ju xaraam boobu mën na impacter ci seen moralité ci seeni jikko. képp koo xam ne yaa ngi xontal sa njaboot di leen dundale alal ju xaraam sa njaboot googu bu leen yàlla dimbalewul ëllëg ay wuyu la ñuy doon, ay agresseur, ay doom yoo xam ne dañuy lëmbe seen pénc di sonnal seen askan lay doon. te loolu dara sababu ko dul di dundale sa njaboot alal ju xaraam. moo tax parent bu nekk war ngay xool dërëm yi ngay dugal sa biir kër di ko jox sa njaboot di leen ko dépenser di leen ko jox nuy mu nekk dépense alal jooju di ko xool bu baax a baax. moo tax sunu mag ñi démb dañ daan xool seen dépense su kër dañ ko daan jëlee ci lu lew pour ëllëg yàlla may leen njaboot gu barkeel. moo dafa bokk ci devoir aux parents jëmale ci sa njaboot mooy nga leen dundale alal ju lew. devoir la ngay dundal sa njaboot waaye devoir la tamit la nga leen di dundale tam nekk alal ju lew. yonent bi alayhi salaam ci danger yi nekk ci dunde alal ju xaraam nee na ëllëg yawmal qiyaam di nga gis ab waay bu ñëw ci kanamu yàlla indi jëfam yu bëri yu rafet taxaw waaye jëfam yooyu yépp dañu koy soppi def ko ab pënd ab poussière. ndax lan? ndax dafa daan dunde alal ju xaraam. moo tax nee na ëllëg yawmal qiyaam di nga gis ab waay bu ñëw ak jëfam yu bëri nu fab jëfam yépp def ko poussière sànni ko ci safara. nit ñi laaj lu xew yonent bi ni leen kii de wax dëgg yàlla daan na matal julli juróomam, daan na matal kooram, daan na aji màkk, daan na natt asaka, waaye ànd ak loolu yépp dafa daan dunde alal ju xaraam. pour wal leen ko danger bi nekk ci alal ju xaraam. mbokk yi nanu moytu alal ju xaraam di xool naka la ñuy amee suñuy alal. adduna bi yàggul de dërëm yi ñuy am nañuy xool naka lañ koy amee lu am solo la. ndax ëllëg yawmal qiyaam de jaam bi bu dekkee ci bàmmeel balaa muy teg benn tànk bokk na ci laaj yi koy yàlla di laaj wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. yàlla na ko laaj dërëm yi la yàlla joxoon ci kaw suuf nan nga ko fàggoo ci noo ko jëlee foo ko jëlee te gannaaw ba nga ko amee tamit ci lan nga ko dépensé. ba tax na ko nanu bàyyi xel sunu façon amin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al xalaala bayyinun wa inna al xaraama bayyinun. li dagan leer na li xaraam leer na ci diggante bi nag am na yu lënt te ñu bëri ci doomu aadama yi xamoonu ko. képp ku moytu yu lënt yi nag kooku moom setal nga sa bopp sa diine ak sa der waaye képp koo xam ne tabbi nga ci lu lënt kooku tabbi nga ci lu xaraam. moo tax buñ la nee lii la fa lënt rek la gën ci yow ab jullit mooy nanga ko moytu. bokk na nag mbokk yi ci alal ju xaraam alalu nger mooy alalu corruption, alalu riba, alalu carte muy jeu de hasard, alalu njabar bi ngay gañe ci njabar, di lekk alalu nit ñi, di lekk ay aqi doomu aadama, liggéeyloo ay nit doo leen fay gàddu seen aq. loolu yépp dafa bokk ci li nga xam ne alal ju xaraam la. te alal ju xaraam mbokk yi day gàllankoor jaam bi ëllëg yawmal qiyaam. kon nanu góorgóorlu ba xool façon bi ñuy amee waaye itam nu góorgóorlu tamit xool tamit fan kay dépense tamit lu am solo la. yàlla na yàlla may dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.